assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaanuk muslaayu guddi gu ama am solo tey yomb ndax du génn ñaari saar yi te mooy suuratul falaq ak suuratun naas. mbokk yi wax nañ ne sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana nee na képp koo xam ne buy tëdd guddi avant muy nelaw mu jàng ñaari saar yi day njëkk a jàng suuratul falaq te mooy qul a'uudu bi rabbil falaq ba saar wi jeex ñetti yoon muy 3 fois daa di koy ëf ci wetuk ndeyjooram muy côté droit. bu noppee mu jàng suuratun naas te mooy qul a'uudu bi rabbin naas ba saar wi jeex moom itam ñetti yoon muy 3 fois daa di koy ëf ci wetuk càmmooñam muy côté gauche daa di bàyyee boppam yàlla. insha allahu rabbi yàlla dina ko suturaal sàmm ko aar ko ba mu nelaw ci jàmm yeewu ci jàmm. waaw waaye itam dara du ko mën a lor ci guddi gi. kon mi ngi noonu lii daal képp ku ko def nii ñu ko waxe yàlla dina ko suturaal sàmm ko aar ko ba mu nelaw ci jàmm yeewu ci jàmm te dara du ko lor ci guddi gi. mbokk yi kon ñu bàyyee ko xel noonu. damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. jàngeen jëf wassalaam.